asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen ñuy suivre ci seen chaîne sama xalaat ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax di leen fàttali yéen a ngi seen programme légume de la semaine légume de la semaine nag chaque semaine comme ni ngeen ko xamee am benn légume buy am ci réew mi wala fruit ñu ñëw waxtaanee maanaam consommé ko ba njariñ la am ci wér-gu-yaramu doomu aadama ñu ci ànd ak professeur Ousmane Ndiaye mu borom Boga Bio di tradipraticien nekk fële ca Kër Massar xam naa balaa ñuy ñëw nag ci légume tay bi muy pataas lañ bëgg waxtaane tey pataas comme pomme de terre la ñu waxtaan bi passé bi ñu ñëw ci pataas njariñam ci di ko lekk précision bu ñuy def rek ni am na changement bu ñu waxtaane bu war a am ci vidéo yi ñuy def changement bi mooy ñuy def ay vidéo yu di tënk ko ci ay diggante 10 15 minutes maximum bu ko passé def ko 5 vidéo 5e vidéo bi ñu dugal ci laan mooy jëm ci wàllu waxtaanu sexualité ci néegu sëy yi nit ñi nan lañ ci war di jëflantee noo xam ne dina tegu ci norme diine ba pare dina teggine ba pare dina satisfaire couple bi waaw boo defee mu nekk 5e rubrique bu ñuy dugal léegi nag xam naa commentaire yeeg waxtaan ñu doon def ko ñu wàññi ko waaw léegi tënk vidéo yi rek ci li tax a jóg muy thème bi muy waxtaane feebar wala waxtaane solution yi ak plante ak légume wala fruit après ñëw après sexualité vidéo yi bañ a pas maximum muy bañ a passé 15 minutes diggante 10 15 minutes incha allah loolu xam naa mooy programme bi ñu bëgg a doxal léegi ñu annoncé ko ñi nga xam ne ñëw ñuy suivre professeur ginnaaw bañ la nuyoo vidéo tay bi nag ñuy ñëw ci li nga xam mooy pataas comme ni ñëwoon ci pomme de terre léegi pataas moom man lekk ko ban njariñ la ma amal ci sama yaram. salaamaaleykum wa rahmatullah sëñ Pape ñu ngi leen nuyu di la ziar di nuyu mbokku internet yi nga xam ne ñu ngi suivre yëpp comme ni nga ko waxee rek ma ñëwaat ci tuuti wala ñuy ñëw ci pataas bi parce que pour leeral na rek ne li nga wax ni muy ci wàllu sëy bi muy sexualité l'islam daf ko jàngale mais tamit li tax ñu bokk ko dugal tamit nit ñi ñoo ñu koy demandé tamit bari na am na ñoo xam ne dañuy wax bay jooy yàlla saali ci wàllu néegu sëy yi ak yu demee noonu donc nag xëy na nag du ñàkk buñ ci waxtaanee même bu doon benn couple boo xam ne xëy na sauvé nañ ko ci wala ñaar sax mu nekk tuyaa jar na ko donc affaire yi noonu rek lay demee donte mënuñu lépp nag mais mën nañoo am yàlla dimbali ñëw ba nga xamante ni parce que li may wax rek xam naa ni yu bëri naan la li tax man ñi ma laa wax li mooy dama seetaan benn vidéo ngay wax ni problème mu sëy yi duñu am fuñ ko waxtaanee moo tax ma ne nagal ma wax la xam nga kon kooku soo ko ubbilee bunt rek mën na la wax yoo xamante ni solution mën na génn parce que loolu rek lañ ci jublu mais du leneen dinañ ko teg ni ko charia waxee wodd wax ji ba mu leer incha allah ba mu teggi nawu tamit nga xam ne kii ni moo ñu ko digal ci kàttanu yàlla ak mbaaxam buñ ci eggee incha allah léegi bu ko defee nag pataas moom dafa bëri ay njëriñ mooy parce que dafa bëri ay vitamine ginnaaw bi nga xamante ni sax ci wàllu économie moom dañ koy bàyyi fii ci Sénégal kon ñu ko xamul it war ko mën a xam moo pomme de terre yëpp dañ leen di bàyyi fii donc nit ñi ku mu neex mën nga ci investir bàyyi ci lu bari donc bu ko defee dafa am li ñuy wax ay vitamine A am na manganèse am na potassium am na cuivre am na vitamine B am na vitamine C am na fer yooyu yëpp am na ko am na sodium am na zinc am na bêta carotène donc am na vitamine E donc gis nga am na vitamine K1 am na ndox O am na protéine am na glucide am na lipide am na amidon am na cuivre am na fibre am na calcium am na énergie donc moom gën a riche pomme de terre riche na de parce que moo gën a riche na de waaw boo demee waalo man bi ma fa nekkee Pape ñoom xam nga comme dañuy bay pataas suñuy togg salade ñoom duñ jël pomme de terre bi salade pataas bi la ñuy jël defee ko mu remplacer pomme de terre bi waaw comprendre nga fii lañ ci def ci kër gi waaw kay man nag dama ci rey sama bopp nag bu waaw loolu dafa neex mais ñoom am ñoo xam ne dañuy yaakaar ni loolu neexul parfois dama naan leen yéen pomme de terre bi pourquoi bu chéré tabaski yooyu du ngay jël pataas bi man su ma eggee sax ci pataas bi laay rey sama bopp dafa neex nag waaw te mën nañ koo saaf lépp te mooy gën a dëgër moo gën a dëgër moo gën a neex man moo gën a neex saaf moom jafe-jafe waaw mais am nañu bëri surtout jigéen ñi dañuy yaakaar ne li mu saf suukar moo tax àndut ak ci dara mais dafa man boobu dafa neex ci man wax dëgg yàlla su ma ko ne waaw donc mu nekk loo xamante ne Pape yow mi koy lekk li nga wax sànq baax na ci le système respiratoire ci nooy yi waaw baax na ci poumon yi quoi ci poumon yi ngay lekk pataas bu ñorul bu ñorul bi bu ñorul d'accord maa ngi ci bu ñorul bi rek fi na ni bu ñor bi moom la ko ci d'accord donc yooyu lekk pataas bi baax na ci système respiratoire bi
baax na ci nu mu tuddati bêta carotène boobu ñu doon wax. tamit da ciy jouer lu am solo maanaam comme que riche na ci vitamines yi. vitamines yu bëri am na ko rek. lu bëri. daf koy bi nga nee kay waaw ne kon macha allah. kon da koy faj. A ak E. day prévenir crise d'asthme. maanaam ñi nga xam ne xëy na asthme sonal leen crise bi ba day ñëw. su fekkee mi ngi yëy pataas bu ñorul mën naa am crise boobu du gaaw a ñëwaat. maanaam bu ko fekkee da koy sentir exemple. xam nga tey mi ngi mel ni ki amee asthme. di ko sentir mu dem naa ni Célestine wala dem naa ni garabam quoi. léegi su fekkee foofu jël na kii bi. pataas bu ñorul bi. naa kii ko noonu yëy ko noonu mën naa am crise boobu du ko sonal. donc day prévenir les crises d'asthme. donc kon ça veut dire que boo dégluwaatee kon day ñëw ci li ñuy wax le système respiratoire. ak ay bronchite nga xam ne ay am nañ bronchite. bronchite buñ ko waxee ay sëqat ak yu demee noonu. donc yooyu yëpp baax na ci. ma anti-inflammatoire la aussi. anti-inflammatoire waaw moom it mooy potasse boo xamante ni dafa ñorul. mais soit ñorul wala comme wax nañ ko sànq dafa am ndox. su la neexee tamit nga utiliser jus bi bu mën a nekk. daf ko jus di ko naan. donc yooyu tamit day am xam nga dafa am yoo xamante ni ñun amuñu ko xamuñu ko boog. waaw mais mën nañ ko am tey boo amee sa benn mixeur rek mën nga koo mixé noonu. pressé ko ndox bi génn nga naan. mu pomme de terre yëpp. waaw kay waaw c'est que doo gis nit ñi di ko def mais buñ la ko waxee ni di nga ko mën a comprendre ba di nga ko mën a def noonu mu nekk. jus appareil koy defar am na appareil bi koy defar waa kay. mu ngi noonu nga def ko noonu di ko naan. day renforcer le système immunitaire de défense de l'organisme. donc organisme bi. booy lekk pataas da koy mayaat doole da koy renforcer ba nga xamante ni soldats yi ci nekkoon. da leen di yokk. surtout globules yi globules rouges yi ak globules blancs yi yëpp daf leen di yokkaat ba nga xamante ni da ngay gën a am. doole donc moo taxoon man la source d'énergie la tamit. donc gis nga donc kon boo ko utiliser day renforcer le système kii bi de défense de l'organisme. mën na indi tamit ñi nga xamante ni tamit dañuy soxla perte de poids. suñ koy utiliser tamit mën na dem ba dimbali leen ci côté boobu. parce que dafa am indice de glycémie. IC bi IC boobu dafa tuuti bariwul noonu. moo tax mën na indi perte de poids. les mauvais cholestérol ñi nga xamante ni seen dañu am cholestérol buy yéeg lay demee noonu wala ñu amee cholestérol. moom buñ koy utiliser tamit. moom di ko yëy noonu pataas bu ñorul la ñu wax ne ba léegi. waaw mën na ko. parce que niinul moom quoi. waaw mën na ko te pataas dafa neex sax. mën na dem ba wàññi cholestérol boobu. d'accord. mais nag noonu mu baaxee tamit. waaw noonu la der bi baaxee am na yoo xam dañ koy xolli mais boo ko raxasee. waaw dañ koy xolli kay. waaw kay. man yi ma ko mës lekk dama kaa xolli. waaw kay waaw mais boo ko raxasee nag lekk noonu moo ëpp vitamine. bañ koo xolli. mais raxas ko bam set rek. lekk ko rek waaw. moo gën foofu sax fuuf. waaw xam ko baax mais nag foog raxas bi set. aussi waaw parce que ci suuf lay sax. bu fekkee nag da ngay faju. waaw tamit moo tax ñuy wax maanaam dañ ciy bëgg objectif faju ci nii. waaw mais bu fekkee lekk pour mu neex nii rek moom da nga koy xolli. waaw mais pour wala nii rek kii yooyu baax na quoi. waaw parce que xolli dafa bëri ay kii quoi ay ferñeent. donc moom it comme ni ñu waxoon sànq ci biir bi rek ci garab bale moom it day lutter contre le cancer. moom it baax na ci nga xam ne dañuy amee cancer mën nañ koy yëy surtout jigéen ñi nga xam dañuy amee cancer de sein mën nañ koy yëy. waxoon nañ sànq ni day yokk l'organisme contre les lymphocytes. lymphocytes yi nga xamante ni ñu ngi ci yaram bi mooy ay globules blancs globules rouges ak lymphocytes yooyu yëpp daal. daa leen di dooleel tout ce qui est waaw dans l'organisme. dafa am kii rek moom dafa leen di dooleel. système défense bi daal daf koy dooleel maanaam bu doon pays daal da nga naan mooy ministère de défense bi. waaw day yokk arme militaire yi waa kay. léegi bêta carotène boobu ñu doon wax sànq Pape ak vitamine A boobu ñu doon wax donc day tax nag moom baax na ci les maladies des yeux. maanaam ci wàllu bët. xam nga waxoon nañ fi ci bi ñuy def carotte. ni manque de vitamine A. nit ki bu ko amee day am ce qu'on appelle la cécité crépusculaire. maanaam am na ñoo xam ne bu timis ci xase jot rek pour ñu gis. problème lay nekk. parce que dañuy manqué vitamine A. lu ñuy am problème mu bët donc booy lekk pataas bi nag. vitamine A boobu day ñëw ak bêta carotène boobu bu ko defee nag. day leeral bët waa kay problème mu bët yu bëri mën nga ci mucc. macha allah.
donc bu ko defee loolu baax na ci bu ko defee tamit bu la neexee nga def ko jus comme ni ñu ko expliqué woon. bu dee jus bi tamit tout ce qui est arthrite mooy arthrose ak yooyu rhumatisme tànk yu métti yu demee noonu. wala asthme bi. dañ waxee nga xam ne mooy les maladies respiratoires. su fekkee mënoo koo yëy noonu tamit nga def ko jus. baax na ci dina ci baax. d'accord léegi bëggoon naa xam ndax xam nga di sëpp ñuy pataas bi ñu lekk ci pataas bi ñu saaf la. bi ñu saaf noonu moom lii nga wax nii moom mën na ko wala mënu ko. non bi ñu saaf mënu ko. mënu ko d'accord bi ñu baxal nag. waaw bi ñu baxal sax boobu mooy tane. moo tane mais tamit ci baxal bi ça dépend ci kii bi. ban degré la egg. ban degré la egg. baxal bu ëpp ak baxal bu yem. waaw mais bi ñu saaf moom mënu. kon daal ku ci bëgg a faju moom kon nañ ko tënk ku ci bëgg a faju pataas bu ñorul ngay yëy waaw. wala nga def ko jus pressé ko. d'accord ndox boobu di ko yëy. mais boo ko xasee saaf dugal ci diwlin gi rek perte nga moom la nga soxla woon. dëgg la donc neex fay des rek. waaw donc tamit baax na ci diabète ñi amee diabète mën nañ koy utiliser donc baax na tamit ci ñi amee foie day defar yu demee noonu daal. donc yooyu daal baax na ci donc gis nga kon daal. macha allah yow mi consommé pataas daal mi ngi noonu. pataas kenn nekk tey est-ce que. waaw yow mi consommé pataas daal mi ngi noonu. est-ce que même kon xam naa mooy comme li nga waxoon ci carotte rek carotte bu ñu li ñu ciy wax baaxaay bi. vitamine A ak nangam. carotte bu ñorul bee tax ñuy wax. ñuy wax waaw voilà mais ku jël carotte di ko toog baxal ko ceebu jën. waaw carotte nii rek nga am. nii rek nga am waaw. voilà moo tax suñu santé bi di sooxee rek c'est parce que tamit boo xoolee bu fekkee li ñuy wax yëpp am na ba pare. waaw te boo koy lekk amul sens ça veut dire crudité rek. lii boo ko doon def crudité Pape bu koy def wér-gu-yaram dëgg ngay am. dëgg te mën nga dund gu yàgg. dëgg la kay. waaw mais bu fekkee tamit da ngay lekk pour lekk nii rek amul sens. évidence la quoi. évidence c'est évident dafa indi fangaaram. waaw kay mi ngi noonu waaw. macha allah. am na benn médecin bu ko doon wax dafa naa mos naa ko wax ci benn vidéo loolu la doon expliqué muy doomam léegi moom tàmmal na leen lekk crudité ba. day def ci frigo bi rek booy sax ñuy ñëw daggal seen bopp. waaw kii la kase moo ko doon wax ci benn émission RTS. waaw kay seetaan naa moom mu wax lu mel noonu moom waaw. kase te muy yëngu ci wàllum cancer. professeur Kassé. waaw professeur Kassé d'accord waaw. émission bu ñu koy invité RTS. déggoon naa mu wax li nga wax nii. xaw ma nag yow ci moom nga ko déggee. effectivement non dafa bëri non am na ñoo xam ne gars yi xam nañ frigo boo xëyee moom ay crudité. waaw crudité am na ñoo xam ne xam nañ am na ñoo xam ne xam nañ. parce que boobu togg yi ñuy togg yi sax la doon wax nee na li ñuy togg nii dara baaxul. waxuma la li ñuy togg baaxul li ñuy togg neen ni ñu koy toggee baaxul. bu yooyu ji def na gën a tax mu gën a bon. moom loolu la waxoon. mu ne moo tax moom du ci waaye ba muy wax loolu maa ngi journaliste toogoon ni ngi naqal bëgg mu pare bañ dem ci beneen sujet parce que bouillon yi xam publicité yi ñu def ci média yi ak télé RTS ak yooyu moo tax bëgguñu woon xóotal ci côté boobu quoi voilà mais c'est la vérité dëgg tamit dëgg rek la même bu arrangé wul ay entreprise mais dëgg rek la bouillon yi baaxul kay wax ko taxut a bon wax ko tax nekkul fen c'est la vérité même bu fekkee entreprise yooyu dañoo embauché ay nit di leen fay par weer mooy seen activité du tax bouillon baax waaw effectivement loolu bouillon moom baaxul mais ñoom ñu fay liggéey sax am na ñoo xam dañ ko lekk parce que xam nañ ko ko déjà même ñu moom société bi sax am na ñoo xam dañ ko lekk xam nañ ko donc noonu lay demee am nañ risque yi ci nekk c'est vrai noonu lay demee rek xam naa crudité daal ñu gën ci bàyyi waaw crudité moom ku ko mën moom Pape baax na trop macha allah boo ko tàmmee day dem ba day neex waaw day am vitamine pataas moom xaw ma yeneen mais pataas de moom bu ñorul bi moom bu ñor bi yóbbul ko daal waaw pataas moom bu ñor bi bu ñorul carotte bu ñorul yooyu yëpp dafa neex yooyu moom neex na gis nga loolu neex na même kii sax am na man kii lekk naa bu ñorul bi kanja sax kanja jaxute am na ñu koy lekk voilà jaxute am na waaw musuma ko lekk mais gis naa benn maire boo xam ni jaxute bu ñorul lay daggate di ko lekk gis naa ko koy lekk kay soble bu ñorul moom lekk naa ko neexul noonu moom waaw soble waaw soj dama sojoon ko baax na mooy bu ñorul waaw ma sojoon ñaara dama koy yëy quoi donc bon crudité yëpp nit ñi dañ koy am ñoo xam dañ koy lekk dafa baax ndeysaan kon xoolal rek ndeysaan ñun après ñu jël ko mu baax ñu jël ko dem lakk ko ba mu yàqu ñu soog ko lekk waaw ba lañ ci soxla woon ci vitamine amatul ñun suñu ceebu jën bi ñuy tàggoo est-ce que war ñoo defaat réunion revoir suñu ceebu jën bi waaw non neex na de moom neex na nag baaxul professeur kon jërëjëf neex ak baax nag bokkul y a la quantité et la qualité nit ñi nag xamewuñ loolu quantité qualité daal bokkul waaw loolu lay dëgg la ceeb bi en tant que tel moom si boppam rek ceeb vitamine am bariwul waaw nga yow après jëlal ko togg ko ba mu lakk ko ba mu kii jël légumes yoo waroon indi vitamine ak jën ak yooyu te même ñun ni ñuy toggee fa baaxul xoolal rosi ni ñuy rosé tey bu ñu doon rosi fii rek kër gi yëpp waaw te loolu médecin yëpp ci ñu maa ngi ko di ko wax waaw mais pour ñu bàyyi ko daal ba pare nga xëy taal 9h wala 10h ba 1h wala 2h nga doog a yàq non seulement perte économique gaz boobu rek am na feneen fu mu xajoon ak perte de temps bi c'est-à-dire
xam ne dañ ko war ak xeeñal kër. waaw yàq waañ bi xoolal waañ boo duggee suñu waañ yi ñu mel c'est-à-dire yooyu yëpp nit ñi waroon nañ ci mën a toogaat di waxtaan quoi di évoluer quoi di évoluer mais kër yi boo fa duggee toujours boo fa duggee 11h midi côté yooyu lañ fay togg muy xeeñ ci kër gi. waaw rosi bi xoolal jigéen bi aaya rek day sonn Pape. day sonn ñaari fan nga toog nga xëy defar ndekki pare 10h nga taal ba ngoon ba guddi yaa ngi ci waañ wi toute la journée yaa ngi ci waañ wi. c'est que góor ñi rendre luñ ci compte parce que góor ñi togguñu. togg waaw mais fekkee yow mos ko togg man doon naa toggal sama bopp. ay jamono parce que situation bi laajoon loolu. voilà parce que fa ma nekkoon loolu la laajoon. waaye fekkee togg nga si waañ togg. jigéen bi ñu togg ci waañ bi di nga leen mën a yërëm parce que di nga xam na bi ñuy daj ci togg góor gi toggul nag. xam loolu mënu ko imaginer sax. yéen sax bu dee Espagne sax seen togg daa mel ni tane la parce que du yàgg yenn yàgg yi. non moom kay da ngay togg loo mën a lekk rek yow. waaw dem sa yoon mais xoolal ñoom dañuy ci waañ lay nekk 24 heures yëpp presque. bu ñu xëyee 6h du matin 7h ñu ngi ci waañu presque. dem marché bi waaw ñëw pare après teg ndugg bi. commencé taal di kii ba bala ñu pare. 8h ci suba lay togg bi di commencé. mooy ba nga sangoo ko dem marché 8h ci suba. yaa ngi koy yàq 2h. 2h waaw léegi programme mu togg añ kase war a jël 8h ci suba ba 2h. waaw parce que bis bu ne da nga war a dem marché bis bu ne. parce que amoo grenier ci kër boo denc affaire yi wala frigo peut-être ñooñu ñëpp amuñu moyen yooyu. nga obligé chaque jour da ngay dem marché. war nañu baalu àq jigéen ñi tamit war nañ leen di gën a bàyyi xel tamit. waaw di leen xaw a lu ñu leen mën a jàppalee tam di leen ko jàppale. loolu tam yaakaar naa baax na mais comme ñun Sénégal góor ñi dañoo xaw a rëy tuuti. dañuy defee ne yow sa jabar bu doon def benn affaire nga ñëw sa di ko dimbali. da ngay ruus keneen fekk la fa nga koy jàppale parce que dañuy mel da ngaa ñàkk fayda. effectivement te togg bu pare yéen a ko du la jëppale. yaa ngi jëppale sax moom kay tam tam sax du lekk ndeysaan wala mu. professeur xam naa doy na waar daal suñu réew mi daal suñu réew mi. compliqué na de dafa compliqué waaw réew mi dafa compliqué. yàlla ñu yàlla defal sutura. amiin yàlla ñu yàlla dolli xel te yàlla ñu yàlla. jubbanti daal ñun daal dëng rek. waaw dëgg nañ yàlla jubbanti. amiin waaw côté yëpp nag dañoo yëpp politiciens yi den sànni xeer rek waaye. politiciens yi nit ñi leen meññ rek. ñëpp la jikko yi la rek ñëpp lañ war a defar. leen meññ cëppaloo wuñ si asamaan si wàcc. fii lañ màggee ci société bi. buñ dee ay fenkat société bi ñooy ay fenkat. buñ dee ay sàcc société bi ñooy ay sàcc. c'est la réalité. c'est la réalité. bi ñu fi tojee Ousseynou ñu bari nekk nañ ci ay sàcc journée boobu. waaw bàyyiwuñ ci xel. boobu la tàggatoo ko. ñu ngi lay nuyu di la ziar di nuyu mbokku internet yëpp nag di leen baalu àq wax dëgg yàlla di baalu àq ñeen ñëpp ñu ngi leen di baalu àq di leen ziar bu baax. di ñaan ni yàlla nag lépp luñ fi joxe rek yal na ci yàlla def barke. lépp luñ fi joxe nag yal na yàlla def mu nekk loo xam joxe nañ ko ak yéene. joxe nañ ko ak xel mu dal joxe nañ ko ak xalaat bu dal. liñ ci jublu rek nuñ koy waxee tout le temps rek mooy nit ñi jëfandikoo ko. waaw parce que tamit. toog fii suba ba ngoon wax. yàq sa temps tamit nit ñi utiliser wuñ ko tamit finalement amul sens. am dimbali nit ñi lañ ci jublu. mais bu ci nit ñi xamul loolu rek daanaka jaratu ko. keroog maa ngi koy wax benn waay ma ne ko tey man li ma dajoon ci xam-xam yépp fi ma jaar. ñàkk ci xaalis bu bari. ci gëstu. ñàkk ci temps bu bari. di daan dem dëkk ak dëkk seeti mag fenn ak fenn dem université xam nga ak yu demee noonu. soo ñëwee ba ko joxee gratuitement. question que ni lenn la mais question que ni da nga bañ fi nga jaar. ñeneen ñi jaar. waaw dëgg la loolu la rek. loolu rek mais tey li ñu daj ci xam-xam. ci tur yàlla yu demee noonu lañ ci ñàkk ci xaalis buñ ko waxoon doo ko gëm. benn tur rek ñu dale naa la jox ma nàngam. jox ma 500,000 jox ma 200,000 jox ma 100,000. bu jàngale benn affaire benn rek la. waaw tey boo toogee nii nag di ko waxee gratuitement nit ñi dañuy yaakaar ne da ngaa dof da nga ñàkk fenn. fekk demeewul noonu. li ñuy bañ rek mooy dee yóbbaale ko amul sens. donc loolu la mooy objectif bi. bu ko defee nag loolu rek la bu ko defee nag. du ñàkk au moins comme ni nga ko waxee rek Pape. objectif bi bu doon ñaar mu ñoo ci wér sax jar na ko. waaw jar na ko di. parce que kenn nit. ku feebar. faju wér. dem mën di jaamu yàlla. dem mën di liggéey di yóbbu njabootam rek loolu. ci nekk kenn xamul lu mu la. dëgg la am na ko déggoon muy nettali ne si waxtu waawan yi la mu ne nettali ne Maam Alaaji Malick dañ ko doon laaj mu ne bu fekkoon ni maanaam dafa commencé at dundam à zéro. médecin lay nekk. médecin lay nekk. du nekk jàngalekat mais médecin lay nekk. parce que yool gi ci nekk. gi mu gis après. bu fekkoon day retourné yëpp du commencé at que zéro. médecine lay def di fajaate. ndax yool bu rëy bi nekk ci fajaate. faj waaw. kon loolu ñuy faj war nañ cee bàyyi xel. waaw xam nga ku wérul Pape doo jaamu yàlla.
ku wérul doo jaamu yàlla ku wérul doo liggéey te ku liggéeyul la yàlla xam doy waaw donc kooku nag boo ko dimbalee ba mu am santé di jaamu yàlla di liggéey mun laa fay dafa dëgg yàlla bu doon jox la ay milliards it mun laa fay waaw surtout nag nga ñëw jox ko li nga jàng gratuitement ni ko defal mu def gis day na sant yàlla macha allah ñu ngi sant yàlla bu baax jërëjëf professeur ñu ngi lay remercier ci disponibilité bi merci ak ci waxtaan bi ak partage am na solo macha allah yal nañ yàlla may dégg ak topp kon yéen ñoon suivre ñu leen jox rendez-vous ba semaine prochaine ci beneen jàngoro beneen plante ak beneen fruit wala légume ak tamit ci li nga xamante ni moom mooy waxtaan ci wàllum sexualité incha allah rabbi jërë ngeen jëf